tey nag ñu seet si woon ci di maire Say Ndour di bàjjani gox fii ci Touba. di liggéey bu am solo nag nekk présidente bàjjani gox yi yëngu ci social fii ci Touba. moom nag mu ngi nekkee fii ci Mbal ci hôpital bu Serigne Saliou Mbacké bu 28 moom nag muy yëngu ci social bu baax a baax. tey nag mu amoon ab social ci suñ benn mbokk boo xam ne mi ngi jóge woon bitim réew waaye war a delluwaat am ay jafe-jafe yu am solo maire Say Ndour nag di yëngu ci social bu baax a baax tey ji nag liggéey bu am solo bii mu def ñu àndoon ci ak moom ñu teewlu liggéey bi nga xam ne. Sénégal waa Touba Mbacké population bi yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di sant yàlla di sant yonent bi Serigne Touba bu baax a baax di sant Serigne Cheikh Fatou Diop sama Serigne papa di yaay sëñ Moutala mu Serigne Touba di sant sëñ Fallou mi ma liggéeyal ba làq ngërëm ndax man ña ko doon toggal ca laa bokk ba sëñ Alaaji Ba ne ma sëñ Fallou gërëm na la kon sant yàlla rek moo warab jaam man nag man maay femme sociale femme bàjjanu gox présidente dalal xel bu Serigne Saliou présidente bàjjanu centre de santé bu Serigne Saliou 28 yàgg yëngu nag ci social bàjjani gox yëpp féetale ma ko sama carte dem na ba Dakar fa lañ ko lijjantee yët ma ko ma di ci dox bu baax a baax nag di jàppale ñi feebar ñi wéré di xel maa leen di sang maa leen di fanaanoo ko ci ëmb maa lay saytu ba nga am doom soo ñëwee ak noo mën a mel danaa la yóbbu sama wanag nga sang ba set ma tëdd ak yow ci sama lal ba xam say mbokk yóbbu la ci say mbokk pëli su ñaari kafteer ba ngay dem jànnatu ba ngay dem fee ba ngay dem poste contrôle bu garage Dakar bu nu amee courrier wala ay moo bu Mbàkke man la ñuy woo bu nu amee weekend samedi ak dimanche maa koy jëli maa ko yor sama kër ba ay parents ñëw loolu la ma yàlla jagleel fii ci Touba. jafe-jafe yooyu dama am na solo amul solo ndax léeg-léeg nga yor malade mental boo xam ne danga ko yor ñetti fan du nangoo wax ak yow waaye nag danaa maslaa ak moom di kaf ak moom su ma yekkee danañ bokk lekk suy dem ca wanag maa koy duyal ndox maa koy toppatoo bam sangu su ñëwee maa koy jox ay yére mu sol su ma xëyee maa ngi moom mooy bokk ndékki ñooy bokk añ ñooy bokk reer du ma leen ber sax pot bi may naan ci la ñuy naan ndax maanaam dañ ne wéradi dund gu sotteegu lu ne xaj na ci ndax li dal jaamu yàlla bi mën ngaa dem bam dal la te boo yoree njaboot war ngaa mën a lebal doomu aadama lu baax ci loolu laay dund ba bàjjani goxi Touba yëpp xam nañ ko mën naa ne bàjjani goxi Touba ëpp nañ juróomi téeméeri bàjjen waaye bàjjen bu ma ci wooree yaa ngi may ndokkeel di ma félicité di ma gërëm ci taxawaay bi ma taxaw ci population bi ak Touba Mbacké ak li may liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou nag laa koy liggéeyal ndax bi ma noomee bàjjanu gox bi ma koy formé fukki at la ak juróom-benn Ablaye Wade moo ne woon nan def bàjjen mooy baay ndax bàjjen bu demee ci kër gi dégaa naree am bàjjen bi taxaw ku nar a wàcc sa soxna sa jigéen laxasu la ne la doo ko wàcc nga bàyyi ko kon bàjjen mooy baay docteur Souran formé ma ak madame Mbacké bi ñu doon sargal bëlki démb ci mbaaru Daaru Xuddus ak docteur Fall ak docteur Dieng ñoo ma formé bàjjenu gox hôpital Ndamatou mat na fukki at ak juróom-benn ci ren. benn mbokk mu sa ñëw ne ma sama malade bi nangam mu saam yàlla nga ma ciy suturaal bu baax ku ma ci yor ko ne danaa jànkonteeg yow nag lu metti ndax am na ci koo xam ne ab liir la yore woon. dane ma boo ma jëndalu gardena su ma ko naanu du ma nelaw bi ma ko jëndalee gardena dafa dorega woon di nelaw waaye bu guddi jotee bu liir bi dee jooy maa jóg nàmpal xale bi ci weenam roofalaat ko weenam ci biir mbubbam biñ demee ba xam ay mbokkam année boobu maa ngi Mass Ndiaye ak Bolle Suur ñoo ko yóbbu gaaraasu Dakar ba dugal ko oto mu ñibbi Bambey keneen ki ci des maa ngi Mbay Babacar ñoo ko ngénte ji Daaru Musti keroog ba nii dem fukki junni ak juróom lan yóbbu ñu jënd ci am xar waa dalal xel bu Serigne Saliou jox na leen soxna Astou Mbacké mii tey mu sëñ Abdou borom dër bi jox ma ñaari junni ci laa luyee oto ñu dem ngénte ji ko Daaru Musti ki ci des maa ko saytu 28 ma nga amee doom àllub àll yi ñu indi ko 28 fi laa ko toppatoo bañ defal ko planique faj doom ji ma màjjal ordonnance bi booleeg la ma am jënd ci garab yi desal junneeg téeméer ne ko boo demee la sa yaay jëndal ndawal doom jaa ngay dox ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci na sa doom a ngi dem léegi te da ngay ñëw di laaj nit sax mu taxaw ne tekk di la xool bu la nit dee laaj soo amee jox ko soo ko amul ne ko jéggal ma te xam ne magum jëmm mu toll ne man ñàkk fayda taxumaa jóge sama kër di laaj social kii may laajal social borom këram dafa nelaw mu bàyyi ko ñetti xale mu feebar nee na amutum néeg ma ngay dem Ginne waaye amutum néeg te dafa bëgg bu eggee néeg ba mu commencé woon mu àggale ko mën faa dugg ak njabootam looloo ma taxoon a jóg tey man su ma jógee rek farata laay jóg ndax sama baay jàmbaari fàkk tëdd la woon sa jàmbaari fàkk tëdd yi liggéeyal Serigne Touba ca la bokkoon dafa dem guerre ànd ak sëñ Fallou Fall sëñ Touba jullee leen njaareem ban demee sëñ Fallou Fall wàcc dafa tëdd ne du ñibbi Touba ne suñ xalifa bi des na fi ci la tubaab bi wàccee drapeau bi ne guerre jeex na muy Abdoulaye Ndour ku ne dégg na ko samay papa yoroon ay restaurant Mbacké ku wéri di wéri xel ñu jox la nga lekk
doo jënd benn yoon ñu di la toppatoo ca laa ko gisee moo tax ma tàmm social dama cee juddu. samay baay dañ doon dimbale ñu wér sama yaay njëkk a jaay fii palaatu ceeb juróom-benn palaatu ndawul fukk ak ñaar jamonoy sëñ Fallou bu ñëwee marché Ocass ma di ko raay naan ko maam yàlla na nga fi yàgg mu di ma may xaalis ma di ko toggal ba sëñ Alaaji Baar na ma sëñ Fallou gërëm na la. kon man social dama ciy judd yaru ci sama yaay dimbale malade mental yi di leen tibbal muy soxna Awa Ñing Touba Mosquée ku ñëw lekk juróom-ñaari malade mental ñoo doon jógee jumaa ja ñu raxas juróom-ñaari pot juróom-ñaari bool bu ñëwee ñu tibbal leen añ may leen ndox ci pot yi ñu naan dellu jumaa ja bu reer jotee ñëw reesi bu bët sa jotee bu añ jotaatee ñu ñëw man ci laa ko doon ne damaa judd samay waa kër gis ñu dimbale ñu wéré di xel di leen jàppale moo tax ma di leen fanaanoo di leen sang di leen saytu di leen jàppale ku indisposé ma jënd firdom jënd kalsoo toppatoo la ba sa póot jeex ba may mën a gis say mbokk diggalal bi may tëdd ci ngay tëdd ma taal wante la tiir mu tiim la loolu dëkk bépp xam nañ ko Sénégal gépp seereel nañ ñoo damay joxe benn firnde tuuti ci Seynabou Ndour mii danoo bokk nekk dalal xel bu Serigne Saliou ci Touba. est-ce que lu jiitu loolu itam dafa doon ànd ak sama soxna di liggéey ci marché bi ba yàlla xamale nu ñu bokk nekk dalal xel bu Serigne Saliou sama benn dëkkandoo boo xam ne ñoo bokk benn borno tawate Ndakaaru ñu indi ko Umul Xuraa ci Touba ma jël ko en charge ak sama benn dëkkandoo bu ñuy wax Modou Ablaye Dieng ñu di ko maajalal di ko faj ba Seynabou Ndour yëg ko jël oto spécial takk ci rajo xëyal ñu ci xëy mu am solo xëy moomu defe naa juróom fukki junni ya teg na te ñun malade boobu ñàkk nañ ci téeméeri junni ak juróom-ñaar fukk ak juróom benn keroog bi mu wàccee liggéey ci jannatu ñu nuy laaj 471 500 ñu xuloo fa xeex fa ñu door ñuy jox koor bi kii nag day jàmbaaru fàkki tëdd ci dalal xel ak ci fudul dalal xel maajaal bi muy def nag social la ki mu koy defalit ku jara defal la ndax ku tawat la te mën naa faa xëye yendu si ci man wala ci keneen kon dimbal ñun ñëpp la war ki comme daje nañ ci dëkkub Serigne Touba bi danoo war di jàppalante di dimbalante di yërëmante buñ ko defee dana am solo lool jërë ngeen jëf